bu fekkee da ngaa jiite réew amul état d'âme réew boo ko jiitee li nga woote mooy ne lépp jub ñëpp tegu ci yoon da nga koy doxal. amul xàjj ak seen. donc lii nga xam ne tey jii nit ñi presse baa ngi yuux parce que presse ku ne xam na leen ci wax xibaar ñenn ñi ragal leen ñii duñ leen bëgg a laal moom mu ñëw taxaw carrément ñoom ñu ñëw taxaw carrément ni du demee nii. fay leen impôt yi loolu courage la. muy benn ñaareel bi moom mooy ku fayul nga ne ràpp kontam tëj courage la loolu day wane ni ñoom ñi ngi liggéey tey jii fii ñu nekk di groupe Walfadjri nga xam ne ñëpp dañoo tuumaale ne ñu nag moom a ànd mu ne ràpp suñuy compte loolu courage la donc cela veut dire que moom li muy def amu ci xaaj ak seen loolu day wane ne kat kii wax dëgg yàlla ñii nii jiite nii li ñuy def dañ koy def te duñ ko gëm di ko def kon loolu dañ leen ciy ndokkal. rawati nag jamono ji nga xamante ni ay avance tabaski war naa génn. nga ne ko ràpp amul état d'âme parce que jamono ji ku ne xam na ne këru liggéeykaay boo dem ña nga doon xaar avance tabaski nga ne ràpp seen compte loolu jàmbaar lañ. yàlla ngeen fi yàgg waaye li ngeen di liggéey rafet na lool. man de kontaan naa mais bi tey foofu damay dëggal parce que nag Sénégal ku nekk da nga war a fay impôt. ñun nag impôt yi ma gis ñu Cheikh Niass def ci suñu note de service bi nga xamante ni ma nga ca rond-point Sandaga taxaw. ma nga dëgg de si note de service ma nga ca rond-point Sandaga taxaw site internet taf ko. waaye doo ma bàyyi ma nga ca yow tamit lu nekk rond-point Sandaga kañ. waaw romb na loolu wax nga dëgg dégg nga muy loo xamante ni aussi. nit mënuñ ci kaas wala ñu wax ci ba am ci dëgg parce que l'impôt ku ne da nga ko war a fay rawatina nag entreprise yi yow mii almet bi ngay jënd ci boutique bi yaa ngi fay impôt leneen ak leneen lu ñuy jënd ñu ngi fay impôt ñun ñu ñuy dagg impôt à la source donc nag am na loo xamante ni bu waree dañuy xam ne lii moo war d'autant plus que man leen rek moom ci xaw a jaaxal impôt yi ñu bind ci texte bi yi Cheikh def ci communiqué bi 2016 2018 la jamonoy Sidi Lamine Niass waaw jamonoy Sidi Lamine Niass la donc te impôt rek moo am loo xamante ni mën nga dem négocier ko di fay nànk-nànk ba mu jeex donc man li may wax peut-être compte yi muy loo xamante ni aussi am na ay xale yoo xamante ni dañoo nekk ci kër gi am ñoo xamante ni ñu ngi doog a takk soxna am ñoo xamante ni yaakaarun lu dul fi ñuy liggéeyee ndax nit fa muy liggéeyee fa la yaakaar wallu doo génn ci mbedd mi ñu xam ni yow mii yaa ngi liggéey ci bërëb nga dem naan nit ay abal ma ci tabaski beeg yooyu nit fa ngay liggéeyee fa nga yaakaar avance tabaski fa ngay liggéeyee fa nga yaakaar sa salaire mais à l'impossible nul n'est tenu li Cheikh wax ci communiqué bi leer na compte yi bloqué nañ ko donc il est incapable di joxe ay avance tabaski wala leneen ak leneen léegi nag dafa am loo xamante ni bu fekkee ni dañ ko war a waxtaanee nañ dem ñu waxtaanee ko ñu xool nan lañ koy fayee ñu xool nan la mais kenn amul droit toog naan da ngay blâmer ay état wala da ngay blâmer li ñu doxalee parce que impôt fay ko lu war la le seul hic Betty justement foofu sax laa bëgg a ñëw gannaaw bi ma leen gërëmee ba noppi je me dis xaw ma nag lan maîtriser wu lan moo tax ñoom ñu bloqué du ñun rek waaw mais dañuy wax généralement ci impôt lan moo tax ñu bloqué compte gars yi ci impôt yu ñu war a fay ndax biñ ko indee gaa ñi dañoo lànk ne duñu fay wala biñ ko indee gaa yi dañ faa demul ñu négocier nuñ koy fayee wala itam ñoom ñoo def seen système bu ñu tëjee gaa yi doog a dem ñu waxtaane mais man jàpp naa ne ak fii ñu toll nii di jub ay événement pour man impôt ku la ne du ma ko fay tëjal ba mu ne ràpp tëjal compte ba sànni caabi ja ca mais bi tey géej ga question bi mais ngay laaj problème bi moom mooy question yi ngay laaj amuñu woon benn moment boo xam ne dinañ mun a waxtaan ñu ne amee nga fi lii léegi yow dugalal lii léegi li ci des ñu def nii avant ñuy àgg ca tëj mais d'après info yi ma am man fii du kayit bu ñu yónnee wan nañu ba sàngam bu ngeen fayul dinañ ko tëj jotuñu kayit boobu amul dara d'après information bi ñu ma jox donc muy ñun xaw ma ñeneen ñi aussi ban information lañ leen jox mais daal li ñu mën a wax moom mooy jamono ji yow jiite nga réew bëgg nga xale yi liggéey bëgg nga xale yi dem tabaski bëgg nga yëfi tegu ci yoon on est d'accord mais peut-être mënoon nañu xaar après la tabaski nga ne xaar rek ma ñëw wala booy tëj nga ne man ka xaar ma xalaat bàyyil ma woo ñi convoqué leen ne leen def leen lii su ngeen ko deful ma tëj peut-être yooyu yëpp mënoon na am mais ñoom daal ñi ngi liggéey man daal gëm naa ne ñii ñi ngi wan waa réew mi ne bu leen yaakaar ne ma Samba la ñu àndal wala ma Demba la ñu àndal yëfi na tegu ci yoon ñu liggéey te lii lañ soxla ci bi tey waaw
xam nga dégg nañ fi waa D-Média jóg ni dañoo tëj seeni compte kon Walfadjri du def exception ñoo xam procédure yi ñu lancé pour tëj ay compte pour tamit réclamer seeni impôt question yi nga jot a posé ñun mënuñu ci répondre keneen mënu ci répondre ci kër gi ku dul administration particulièrement le PDG Cheikh Niass dëgg la donc ñun dañ ciy demee xel mu rafet rek mais moom rek moo mën a joxe explication yu leer yoo xamante ni mën nañ ko teg ci loxo waa kër gi wala ñu teg ko ci loxo askan wi lii mooy dëgg voilà xam nga boo xoolee ci côté boobu yàlla moo ñu ëpp yërmande fuuf te bu waree corriger day corriger parce que dañ ne pour gouverner Abdou Diouf moo ko doon wax il faut avoir une main de fer dans un gant de velours bu jaree raay nga raay mais bu jaree pincer aussi nga pincer ok ñëpp d'accord nañ ci loolu qui aime bien châtie bien rama kafe gi tàng ñoom na dañ leen ay jox am réew mu nekk seeni responsabilité te ëllëg lu ci laati kaaf ñoom la ñu koy laaj bu doxee aussi ñoom la ñuy gërëm mais nag bàyyil ma 16 bi foofu bu ko fa jëlee loo ci gis émission bi la aussi bokk loo gis aussi continuer loo gis aussi léeg-léeg damay dégg olof yi di wax ne nañ ko def joo mos a gis rek nañ ko waxtaanee la par exemple boo ñëwee ci ñi nga xam ne tey yàlla ak ñoom nga dagaan seen baat ba ñu wóolu la wóolu sa programme tax ñu jox la réew mi da ngay négocier ak ñoom dégg naa ci sax ci marchand ambulant yi ñi nga xam ne dañ leen a déguerpir ñu ñuy wax ne bu doon ke ni bàyyi nañ leen ba tabaski passé parce que ñoom fa ñu nekk noonu pendant des années am fa ay fidèles clients yoo xam ne fa lañ leen doon fekk muy tabaski muy korité muy xew bu mu mën di doon fekk leen fa xam ne barab sàngamkat sama client ma nga fa moo gën nga déloger leen tey amaguñu fu ñu dem client boobu di leen wër doon ay perdu de vie yoo xam ne mën na leen yàqal loo xam ne peut-être mën na leen indil jafe-jafe wax nga ko ay borom kër nga gérer te njiitum réew comme njaboot la rek moo jaboote ñëpp te am na yoo xam ne da nga ci waxtaan ak seeni borom soit nga yónnee leen bataaxal parce que Senelec du la coupé mukk te indi la bataaxal SDE du la coupé te indi la ak kayit nga indi ak kayit mu jiitu nga avertir en tout cas kayit bi ñëw fii mooy kayit bi wane ne war nañ fay nangam waaw kayit yooyu moom mooy facture mi ngi fi ok facture ba ñëw d'accord mais facture bu ñëwee aussi beneen war naa ñëw boo xam ne kayitug dànkaafu lañ koy wax indiloon naa leen kayit wan leen li ngeen war a fay waaw kayit gi nag kayitug dànkaafu la boo xam ne day am date bu ngeen ko fayul ba date bi jot bu bokk toog bon de coupure justement Abdoulaye bu fekkee mi ngi may seetaan Abdoulaye justement parce que dafa laal Abdallah waaw dafa laal ponk bu am solo maanaam kayit gi ñu leen yónnee ne leen nangam ngeen bëgg a fay waaw ndax xool nañ kayit gi pas bëgg a fay war a fay nangam ngeen war a fay waaw ak ndax xool nañ kayit gi waaw ndax wax nañ ne app bii waaw fa la ngeen mën ko a war a yem fay fa la mën a yem loolu loolu Abdallah moo ma ko mën a leeral parce que loolu xooluma ko woon jotuma koo yër ci kayit gi man yër naa rek la ne ca kayit ga voilà waaye jotumaa yër te fi mu ne nii par exemple maison de presse yëpp da ngay xool li bootu ci seen ginnaaw ci ay borom kër ci ay ñoo xam ne seen waa kër ñoom la ñu yaakaar même bu dul ay borom soxna aussi am na ci ñoo xam ne seeni waajur ñoom la ñuy xaar am as tuut soo xam ne mënoon nañ koo ñam pour defar seen tabaski waaw mais daal ci beneen côté bi moom wax dëgg yàlla am réew mënuñu koo defar te li ñuy wax mënoo defar omelette te tojo ay nen foog mu metti pour mu mën a neex moo ngi koy fi ne yemu sa toj ay nen da koy rajaxe instant bi day dëbb day dëbb nen yi instant yemu ci toj bàyyi ne da koy dëbb instant bi doo am xott bi doo am ndox mi ngi noonu nag mi ngi noonu nag mi ngi noonu moom xam nga lu mu soxla na ganaar yi ne ni waat mi ngi ñu doog a am noonu leen mi ngi noonu ñëw ñoox de wax dëgg yàlla boo ko li ma ciy wax man mooy sànq li nga wax rek xam nga facture moom bu ñu la ko indilee xëy na bii mën na bañ a wuteeg yeneen parce que bu dee facture ndox wala bu ñu leen indilee facture bis bu ñu lay coupé si itam duñ la ko yëgal dañuy ñëw rek indil la bon de coupure mais li bétti wax rek xam nga impôt moom kenn du fi taxaw ne impôt waruñu koo fay parce que loolu yoon la boo xamante ne tey ji kenn ku ne boo nee ci réew di ci liggéey di ci am dara am na loo xam ne réew maa ko moom loolu noonu la ñuy mën a dajale pour mën a defar tali yeeg mën a defar yeneen ak yeneen yi nga xam ne réew mi ñoo koy bokkaat kon loolu ku ne dama koy laaj dooni ko doo ko laaj wala dooni lii rafetlu ma ko loolu lu am solo la parce que rigueur la bu ñu teg pour réew mi mën a avancer
beneen bi kay mooy wàllum taski bi li paa bi noonu taski bi wàllum taski bi xëy na bi mu tombeel nag moo metti nag ci kër gi dëgg la ni mu mettee ci kër yëpp fi ne mi ngi yëngu ndax am na ci ñu bari ñoo xamante ni ñoom lii dina tax boo ëllëgee ku ci programme jar na sa jënd sa mbote bu ndaw di ko yar wala nga prévoir beneen côté boo xam ni sab tabaski doo ko wékk ci avance tabaski parce que fi ne ñuy wékkoon seen yëpp ci avance tabaski tey ji waaru nañu am na ñoo xam ne avance tabaski te c'est normal parce que kenn ku nekk ak tolluwaay ak fa nga koy yaakaar waaw nit ku nekk fa ngay liggéey nga yaakaar avance tabaski loolu moom dëgg la mais beneen yoon peut-être ñu xool nu ñuy parce que loo gis rek tey jii liggéey lu mu am solo parfois ñun ñëpp ay Sénégalais dëkk bi dëkk teraanga la war nañu mën a xool parce que bor sax nit bu la lebalee bor sax nga war koo fayeeku sax bu la yoroon 1 milliard tey jii bu ngeen toogee waxtaan war nga mën sax ñu organiser ko noo xamante ni bor bi mën nga parce que bor fi ne looy joxe rek muy gën di wàññi ko mën nañu organiser noo xam ne war nañ ko mën a oyofal peut-être presse bi ñu xool parce que ñàkk fay gi moom kenn du ne baal leen ko parce que peut-être nañu xool nu ñu ko woyofalee noo xamante ni dina yomb ci ñoom nga xamante ni yow de yoroon am nga fi nangami million mais weer wu dee kat war nga joxe nangam ndànk ba mu keroog muy mat comme ni ñuy def avance tabaski yi parce que avance tabaski dañ la koy jox di la ko dagg ndànk ba mu mat maam avance tabaski yi ni ñu koy def comme ci avance tabaski la tombeel impôt bi nañ ko def genre avance tabaski boo xam nañ leen dimbali fexe leen a jàppale ci tabaski bi waaw mais nga xam ne ñu xool nu ñu leen ko wax leen ko dagg ndànk am déet ñooxit Moustapha beneen booy ñëw doo ut verre yu gën a leer ñuy seen say bët non tey dama garder tey dama choisir bii nga takkoon démb ak démb waaw dama bëggoon a fàtte ko même as mi ngi may message di ma ko wax dafa bëgg a gis samay bët waaw parce que kenn xoola sa bopp non mënul xool parce que fi mu toogee la mënoo xool parce que fi nga toogee la yaa ne ma xoola sa bopp waaw léegi xoola caméra bi nga ma war a wax waaw d'accord léegi xoola caméra bi xool naa caméra boo xoolee caméra doo mën a gis ni ma mel voilà léegi nag fi ne yaa gis de gisuma de ba pare bi tey man li ma bëggoon yokk ci li ñooxit ni a dàq li ñooxit wax li ma ci bëggoon a yokk xam nga communication sama waa ji lu mu wax dëgg la dindi naa verre yi lii mooy importance su communication gis nga bu la yàlla defee njiit nga am ñoo jiite Sidi daan na ko def lu bare tey jii Cheikh yéen a ngi werante ndax jox nañ këyit au préalable wala joxewuñu këyit ñu yow mënoo ko wax ñooxit mënu ko wax man mënu ma ko wax donc toujours situation yi am da ngay fexe sa personnel ñëpp yem au même niveau d'information donc ba tax na bu dara nee këtt ni jonn rek ku nekk di nga xam noo ciy taxawee mais fi mu nekk nii mënuñu xam ndax joxoon nañ ko këyit wala joxuñu ko këyit wala dara loolu aussi mënuñu ci xam dara ñun aussi benn këyit gi daal wóor na ma ban mooy bu dagg bi biñ bind li ñu war a jox bi tey foofu dama